coowal fiche électoral nee na noo jaay bàyyi Ousmane Sonko mu sell mi nga xamante ni képp kuy politique Sénégal mooy sa bàyyi da ngeen di nangu de teel a nangu day woyofale ñuus ah képp kuy politique Sénégal mooy sa bàyyi de képp kuy politique Sénégal mooy sa bàyyi dama ni Ousmane Sonko ndaw mag la du yàq mbokk Ousmane Sonko am fiche ba Moussa Ndiaye kontaan yow mi naan Ousmane Sonko dam fiche ak yow mi yor fiche yi séddale nga ne Ousmane Sonko dam fiche waxul dëgg c'est faux barke Rasoulaay c'est faux man xëri bu ma bëggee fiche damay am fiche bépp sénégalais bu nekk ci réew mi de layam Ousmane Sonko du malien du togolais du burkinabé sénégalais la bàyyi àll seen ni nga def ba am fiche bokk ci élection yi foofu la Ousmane Sonko koy jaar am fiche bokk ci élection yi képp ku taxaw naan Ousmane Sonko du am fiche waaye do bokk ci élection yi c'est faux c'est des rêves yaa ngi nelaw diggu njolloor nag euro añ jot te kenn yeewu la ngay layami sara la yeewu naan ban euro jot moo lu koy tee bokk duñ leen neexal ci ay fiche de da ngeen ñu mën a jox fiche ñu layam dugg ak moom biir palais mënoo leen jox fiche ñu tëb miir dañuy tëb miir de dañ leen a neexal la waaw bàyyi Macky Sall mi ndekete bàyyiwul di bàyyiwul de kii ba léegi daa doyul nguur de yow daal Ousmane Sonko mais c'est pas Ousmane Sonko c'est pas le fils qui dérange de c'est Ousmane Sonko qui dérange waaye bàyyi moom nga jënd juróom-ñaari mètre percal kon dem yow moo xuloo jël Bachar ndax fi mu ne nii moom ñun boo bëggee dégg dëgg yéen population yi patriotes yi laay waxal de xam nga ñun dañoo am doole ñun patriotes yi yàlla defit dañoo déggoo nee leen teg nettoyer seeni carte électeur ba mu set ndigal li dina jib de yéen déglu leen rek bu fi kenn layam ñu lay gëmloo na Ousmane Sonko du bokk Ousmane Sonko day bokk ci nii mbaa ci naa beneen bi ci topp mooy bu ñu kenn fontoon neexaluñ kenn ci ay fiche da ngeen ñu koy mën a jox ñu ko ñu tax la xëy moom ba pare mën a leen ñu ko jox ñu tëb miir yéen ay kan laa la wax man sama xar mi ne ci biir sax sénégalais la bu ko neexee am fiche bokk ni ñëpp élection yi daa am ay kii ya war a bokk wala kii warta bokk kee war a bokk wala kee war a bokk amu ci te amul lenn lu tënk Seydina Ousmane Sonko pour mu am fiche pour lu ko tee bokk ci élection yi yéen ay kan kii te prend pour kii kon a Rambo Sibor wala Jean-Claude Van Damme yax ma naan mbooy Ousmane Sonko ca jollu force dañuy bokk ci nii mbaa ci naa bu ngeen joxul fiche ñu tëb miir point yéen layam fii kuy politique Sénégal Ousmane Sonko koy sa bàyyi mooy sa bàyyi ji ngeen a lànk rek waaye mooy seen bàyyi ci politique de Mbaye Sonko du nit